xasida googu yi ma jëkk tudd muy Jaalibatu Maraaxib def ci ñaan ni sama borom na nga def xasida gi képp ku koy jàng na dox sa digganteeg lépp lu ñu lay war a yedde ak yonente bi daan digle ni yéen xale yi ku ci mat a denc soxna demal denc ku ci amul loo denc nag dénk naa la ngay woor ndax koor googu dana dox sa digganteeg yu dul noona sëriñ bi ñaan ci xasida gi ni wajaal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi sama mbind na nga ko def mu kawee koor ak lu dul koor ci lii tere nit def luñ ko yedde kon ba tey loolu xasida googu lu mat a fonk la ngir bari na fu muy yóbbu nit ki bari na lu nit ki waroon def lu dul noonu mu dox diggante ak moom ba mel ni sëriñu tarbiya bu nekk ci kanam naka noonu xasida googu mu ñaan ci ni suñu borom képp ku wattu xasida gi mbaa mu fexe ba xasida gi am ak nu mu amee taxsil mooy nga bind ko walla nga móol ko di ko tasaare walla nga di ko jënd di ko tasaare noo fexe ba xasida gi di am ci àdduna bi rek maa ngi ñaan ki def loolu suñu borom may ko ay mébétam yépp yu mébét nag ko may ci barke bi yonent loolu sëñ bi ñaan na ko ci xasida googu ñu tudd Jaalibatu Maraaxib mu dellu ñaan ci ni suñu borom képp kuy jàng xasida gi yàlla na nga ko jéggal lépp luy ay bàkkaaram te nooyalal ko lépp lu jafe yombalal ko lépp lu jafe wax fir yaa xafuur li xaari iihi wa alin bihi nafuur